pour dem fi nga xam moom mooy kër chef de village voilà mu ngi noonu voilà mu ngi taxaw mu ngi taxaw voilà donc pour dem fi nga xam ne moom mooy kër chef de village donc jógee naa fi nga xamante ne nag moom mooy kër chef de village la war a dem noonu bu ko defee ñu topp li nga xam ne moom mooy action yi donc ñu topp li nga xam gis nga mbooloo mi nga xamante ne moom laa leen bëgg wax jeunes yëpp ni ñu tolloo fii vraiment loolu laa leen bëggoon a xamal ne xam ne ñëpp a ko bëgg a gis donc muy Ousmane Sonko chef de l'opposition ñëpp a ko bëgg a gis instant bii nii bon mu ngi noonu moom ngeen di gis noonu muy dugg voilà moom ngeen di gis noonu muy dugg voilà moom ngeen di gis noonu dugg na bu ngeen déggee tàccu yi rek voilà gis ngeen tàccu yi gis ngeen tàccu yi voilà comme ni ma leen ko waxee ñëpp a ngi ñëw gis ngeen mbooloo mi nga xamante ne ñëpp a ngi tàccu voilà gis ngeen ko mook le chef du village de Nianing moom ngeen di gis noonu après nag damay leen di wax rek mu ngi noonu ak le chef du village de Nianing moom ngeen di gis noonu voilà xam naa ne su ma amaatee keneen ku ma jël rek mu wax ñu naka la ko gisee ñëpp ñi nga xamante ne voilà donc di leen fàttali nag ba léegi ñëpp ñi nga xamante ne voilà non totalement bu amee micro c'est bon bu amee micro c'est bon ma jege ma jege agglomération la boo xamante ne village la boo xamante ne base de village Nianing près de 20 000 âmes Nianing y a 11 quartiers yooyu chef de village bi moo ko jiite balaa ñoo def dara dañ koy jox parole bu daal di dalal